internet yi ñi ngi leen di nuyu am mbekté del ci wat ak yeen ak ki nga xamné min ngeen ko señ Barake Mane le marabout du peuple ta ay ciowli bari na ci internet bi surtout ci mom ay ay révélation yu mi def yo xamné bëgg nañ ko ci laaj lu xew wax di mais Ke Mane ci loone way ma ngi ni mbay di la nuyu di len siar bu baax mana yeen mom comme keur mariage ngeen jogé ma ngi leen siar ba li ngeen def tamit rafet na seen taxaway rafet na lol di nuyu sénégalais yi di nuyu diaspora be ak ñima sibir ci internet bu baaxa baax waaw señ Barake Mane ciowlu ñew mu dugg ci señ Barake Mane lu xew wa dara di wax deug rek di def deug rek lol rek la demb dama la deg nga wax ci ki nga xamne moy jëf jël ak maaji moy mbeur mu perte ah non man lolou mom duma ko wax def jël dal mbeur la xamé won mom mbeur mu perte la mbeur la mo xamanteni mbeuru comédien la fi la nekkon 3 combat la fi beuré waaw té ñing fi beurel ñepp kenn amu ci mana peut-être ay bouse ke teb ak yoy té ñoñu amu ci mana ji rew donc ko mbeur mu perte la té ñett combat yépp dañ ko dal waaw koy koku mbeur mu perte la koku yaam liggéey loy wax ni ah mais yaam liggéey yaam bi ko xamanteni yow mëno sax daan ben combat té ay petit combat la mbeuri comédien waaw waaw mais koku problème ak Malick Nar Amina Poté wax di dégg na la ci lan la lu xew mbay dama fan yépp dama don joy waaw joy yi metti tutax té bëgguma joyat fi parce que lima déssé ci ay ronkoñ dama koy sakanal mais waji daf ma togn ba ci kanam yalla parce que bini waji tak Amina Poté rek ba ban koy tak lama waji di wo ak yenen personne ak benen serigne ak ben xalé bu jigen bo xamné mi ngi fi yor magasin fi mais néna buma ko tudati parce que yëkëti na 100000 francs jox mako néma buma ci tuddu turam donc mom daw na res genn na ci kaami mais ki di jëf jël dafa passé borne yi parce que man la proposer néma daf may fay maam li ma ñëk wax sax daf ma jox kaawu Malick Nar néma Malick Nar sacc la triant la waaw lim yor momako yorul passeport mën ta ñibisi Malick Nar be Malick Nar mel néma na ci wax manako ah salaay ala preuve yi ñu wax ci ni da ngay jox preuve mënuma jox preuve après mënuma wat Amina Poté ciagala tégal may audio yaangi ni kay audio yu ñaaw sax dana ko tek dana wax graw na de yow moko wax man sama yonne ko ci mom moko wax ni Amina Poré ciagala nangam preuve yu kenn xamut waaw ki mo ki ak ki ak ki légui manako jox ma preuve mune ma légui dana la jox preuve mais légui dañ la doon proposer 1,500,000 mok ak señ bi pour man ma yaq ki nga xamne moy Malick Nar ak Amina Poté manako mo ngeen ma joxul preuve man duma def lolu légui après ma tok nak dem proxane ba ñew ci la gisé bu duggal vidéo di wax ci yaq Malick Nar ak Amina Poté mané comme man sénégalais la di domi rewmi Amina Poté di domi rewmi té musuma ko gis mu def lu bon wala mu wax lu bon ligéyam ci la nek concentré wu té jigen la seyna yalla wéddi musay yalla wéddi musayat té gis na né nopna jëkërëm té jëkërëm nopna ko alhamdoulillah rabbil alamin kon duma sétat ñiko yaax ki di Malick Nar tamit xawmako xamulumako dara limako xamal moy comme yow ni nga ko xamé ci internet bi rek ñikoy gis muy def lu bax di wax lu bax di jappalé xalé yi nga xamné ño nek ni programme amuñu funu nek wala amuñu xaaliss mu leen di jappalé leen may xaaliss donc mo gisé lolu c'est normal que mo juk wax li nga xamanteni sekk na ko moy ñi nga xamanteni gang bi nga xamanteni ñoo juk pour bëgg yaq ki ni Malick Nar ak Amina Poté parce que la xew Amérique xewul Sénégal Amérique ku ne xamna ay affaire de gang mo fa xew gangster mais xewul Sénégal li mo waral ma génné audio yi tek ko mbay audio yi dafa ñaaw jëf jël waaw ak ban sëriñ la nga né non xam nga ñoñu duma tuddu gum seen tour parce que comme ñoñu dañoo daw deuxième génn gum ci kaabi damay xaar ñu génn ma génn yow audio yi la ki yone da ngoy génné non mom la la wax man ragaluma lolu audio yaangi ni parce que audio yi mag mom ñoko don ni pour mu bu may jox kaabi pour ñu waxtaan ci kaabi mag mom deglul soxol na la lool manam tol na la fofu mais yow tamit da ngay waru nga parce que wax deug yalla xam nga ni ñun man mënuma wax ci mali forof ya ngay deg lima la wax dafa leer bo kon seigne tane yow kon yow lima la waxon deg ko waaw ba yow lima la waxon deg ko waxon deg ko ñeneen ñu sama bëgg nga wax ma ñaata la lay jox ma jox ay écrit ci may la nañe non man duma la jox duma la wax ñaata nga ma jox mo nga yow yaay xol rek li nga jox man uma parlé ko yow yaay xol li nga jox rek nga jox mako deng nga kat lay rew legi deng nga mbay leg nga xol audio yi ma yone mi ngi ni dina la ci masal ben deglu bi deglu li xaruma tagal lako nga deglu bu baakha baax li mom momu xaral indi xaar defal dank mom la deglu Amina Poté kiko don japp diko jutal suba ngon bu deg becc New York mom lay andal ilna kiko don jutal suba ngon bu deg becc fi ci New York mom lay andal kokoy sama xarit
amna ko te sama jabar moko dakh te li epuna def li li epuna wone ñi wax mom kon wala motax yeneen ci dessuma ko tek parce que tellement dafa ñaaw ak après li ci top mais suma déggé mom problème am ak Amina pote wala Malik Nar bon lan moy problème bi lenn la dal moy que amna ci ko xamantene comme duma tuddu turum dafa nop Amina pote donc bi Malik Nar také ki di Amina pote lol mo waral ciow li ni pap ndjay mag lay biuf le grand danseur fetti ko to pap diuf mag bi siar na la bax bax wa me kay me grand kay grand wa me grand kay wa me kay grand bo ñewut non da ngay ñew de grand da ngay ñew de li ngay wax ni ndjay ñi ngoy nuyu mom suñu way la mais li nga wax ni man dama tit sax bima ko déggé vraiment waaw waaw li mo jar nak lima ci gëna metti nak mbay du lolu oh mbay moy limay proposer pour mo fayma pour mo yak nit mbay man dag ma xamé yak nit ñu may fayma yak nit ah non mbay waxal sa digënté ak yalla rek mbay ragalal yalla wa mais lima jaaxal moy yowit ne nga ko dag may da faaw carte gi leer ma doora wax non mbay lool dama ko doon pièce pour mu dugg ci wax gi ah ok lool mo waral pour ma am preuve sénégalais joxo parce que audio yi bari na ak yi masaga yep bari na mais man ken xamawuma ci rewma pour ñumay fay ma yak nit degg na la mu ne la lay jox nga ne ko non man mom duma la duma man duma laaj man musuma laaj man duma laaj duma ñaan ken mais mbay loolu ma gëna metti barke sidi biram fall deysan lima gëna metti sama adina moy lima waji def dima wax ñaat lan lay fay ak gaay mbacke bi serigne bi dina la jox adiya pour ma yak Amina pote ak Malik Nar barke sayyidna muhammad non duma tuddu fu turum neena la ñooñu comme dañu daw deuxième damay noppi rek tok di xaar damay xaar rek di degg mais à tout moment mën na ko klaat ah barka alquran karim man ragalou lolou a tout mo wax man nakara ko mo def soor di wax waw mais degou limou wax munul tek preuve lu leer ci tawkhar bu fekkene Malik Nar client la wala satti la nago guenne wala mu jox ñuko bu re Amina Pote limou wax deug la nago guenne Amina Pote lu ne waxal nan ko fi yalla dem sallallahu alaihi wasallam moy mo gën ci minde bi te lu ne deug nako borom touba lu ne deug nako sidi ibrahim fall wax na ne lulul xey wasin degumako te lolou lulul lima lolou jigen motax degumako kon nit ñi nan bayyi nit ñi ah nek ci jamm pourquoi yow Malik Nar bimu nekké di def lu bax takul Amina Pote di ñew Sénégal di dem ah kenn mësa wax ci mom mais bimu le fait que mu bëgg tak Amina Pote rek ciow lu juk yak kat di commencé juk taxaw may tamit lolu xel est ce xel nangu nako waral lolu mais lu waral lolu parce que yak kat di dañuy yak dafa am ño xamne dañu soxoré Amina Pote am ño xamne dañu soxoré Malik Nar Amérique nam nek yor nam sen xaaliss 1500 xam ngeen ci jamono ji kuko yor dara la ñu digg ma 1500 pour ma ciup sama drapeau barke sayyidna muhammad mbay yalla ma dimbal rek mais dama don dem da nga don dikki wa mais dama ko don djel man de lol jaaxal na ma beug da nga beug xaliss dama beug xaliss rejeté ko jaaxal na ma torop parce que dama tin mbirum sey la xayna bu don mbirum leen sax mais mbirum sey dama xawa doy war te bul fatane president Macky Sall deg na dafa defal réunion juge yep ak procureur def réunion wax na ñom kep kuy taxawal ci internet bi di saga wala di yak de ren te ci kasso may wax ne man bokatuma ci ah wa no damay ma beug mu leer rek barke sidi ibrahim fall no man makki rek lay top dama beug mu leer man makki rek lay top affaire waxu tiaxane yep nekuma ci non lay wax rek waw kay xam nga ñu dañu soxor mën nañu dag say vidéo tagay affaire yoy wowo ñu la ci ruk non ken wowuma mais bu dul lool sax man xamna lima war dama focus ci élection 2024 yi ci kan han non man maangi ni man leena la man makki lay top waw xeyna makki mu sétat entourageam set ni doxal ak ni dul doxal représenté 1,500,000 neena bu baña yaq nit billahi ci Malik Nar abudulum ko di non mbay Malik Nar man xawma ko sax ah xawma Malik Nar xawma amé li tax gukoy jëlal par lo xana degum la wax ciowli sama yor nek ci 1 mois upp nako ñu jox ma ka bi mu dima tey mu dima envoyer audio dima wax lu ne ma na yak Amina Pote na wax ci mom mais bima gisee mu def vidéo diaspora duggal ko ci la jugge ak man di attaquer non la ka bi demé man ciowli sama yor nek ci xawma Malik Nar xawma Amina Pote li jëntuma len sama yor nek ci non soxlawuma sax ñu woma may soxlawuma sax ñu woma may man du ma def mo ci nek mo ci lool may tamit man ni ko bax la sa problème ak jëf jël fim tol ni lan la fam la tol non jëf jël barke alcorane karim bu nekkon senegal mo xey dama koy porter plainte parce que deformation la ma def deformation wessu kilifa gu tolli man mo ngi tolli man di représenter dara ci rew mi mo ne moy dik xaliss pour ma yak nit lool dafa ma don saraxé man la bëggona yak ambe boko nango ya ko nango lan la ko nango mbay ya nango wax ak mom ci lolu mais mbay mo ne la wax luma lay jox mbay man senegal ñepp lay waxal ah mo ne la wax ma luma lay jox non wa yow nak xam nga lo don sétal sa bop ci audio bi ñu dégg bim ne la wax ma luma lay jox nga ne ko buma ko waxati man ken duma fay may wax bu boba ñepp da nañ xamne yow mi ci li nga ne leer na waye duma la wax ñaata nga may jox yaay set lo may jox non mbay
deggol wala audio yoy pour preuve la pour mo teeku man ko jox sénégalais wala da nga doon suroxal pour mo xal pour teeku pour mon ko jox sénégalais mais barka alcorane kare man nekuma ci lolu ok wala djouf buñu génné ci lolu nak dañ wax ak wa Côte d'Ivoire supporter yi nek fofu son nam trop barke sayyidna mohammed deug rek la lay wax dañuy bëgg sétane marché bo doon dem amuñu billet loy wax ni non dama lay wax lab djop ministre bi non mom lay wax lab djop xam nga ministre dama lay expliquer xam nga l'agence wa l'équipe nationale lonas ay denc xaliss dak rek leg yoyu ken xamut fe duñ fa nek di denc xali wala ñuy denc ay lek ak ay nan lab job mbiri wala Macky Sall buy jox poste yu mel non xol ñu ko jox lom qu'il faut à sa place mais supporter yi fofu son na ni ñi ngi xif nan ñi lekku ñi nanuñu ah nga jël ay doomu jaamur yobul len ba fofu yow djouf ki limi wax ni wute nak li waji wax de non non man deug rek lay wax mbay amna ño xamanteni xam nga sénégalais ñu ci bari ci ñima ko sañ wax dañu nafiq duñ wax deug mais li ma lay wax ni man supporter bi ñomako joyit wax mako barka alcorane ko dañuy bëgg dem essap amuñu bié amuñu bié buñu démé essap bousé ci bopam nak mom kumba am nday la kumba amul nday ma ngay tek ay plateau omelette am yu bax mok fadam tok diko lek di vidéo di wan nit ñi lool c'est pas normal mais ñom nénam supporter yépp non lañuy dundé ñepp ñi ngi supporter yi nonoy dundé non essap non mbay nan vidéo woné man preuve rek lay wax nénam ñafa nek ñepp lañuy dundé mbay man preuve rek lay wax Macky Sall na sétane en 3 ans parce que amna ñoy wax yaakal na la nekkine ba normalout mais mbay dama ne ba ci dem Côte d'Ivoire bi dañoo sélectionné tan ya ma neex ñu dem Kumba am day bo faray fi yaay dem bo farum fi do dem ah amna ci lo xamne du deug du yoon du c'est pas normal nan waxante deug mbay amna ci lo xamne du deug du yoon waaw kay waji lan la fi defagu mbam fi toge ba legi lan diow waaw lan la fi defagu lan la apporter rew lan la apporter rew lan la apporter sport apporter wuko dara mais bin ko falé ak legi nak deureu dara xajñ na mbay te lool yeena ko wara wax nak non man supporter bi mo yobante de dawma Côte d'Ivoire sama yonne ko ci Côte d'Ivoire buma demone Côte d'Ivoire nak ba xam la ba xew dina xam li mo fa taw parce que man wax kata damay wax ok waaw kay nga ngay tek sen plateau omelette yu bax diko lek la la wax sen ndeki lu bax lima la wax kay deug la nak nenañ ñi fa lat job ñe yobbu ñep mais bouse lan la tek ci non lan man bouse lan la fi tek bouse nak sa way la ba non lan la tek ci rew lan la mais bouse di influenceur ban koy wara meuna jox hotel yu noy muy teud lek yu bax muy japp mais bari na ñu dem de wa yow du bouse kessé de wa yow man ko nan ya man ya nga mala du bouse kessé bari na influenceur yu dem bari na influenceur man yama ja xam seen nit mo len yobbu man influenceur yama ja xam seen nit mo len yobbu kan malaw wa yow nit bari ñoo yobbu seen bop mbay barka alcorane karim nit bari ñoo yobbu seen bop yeuf yi jaarul yow la la wax Liru Diane kuko yob wa yow deggul limal wax topato mako man xawma ne bu ñu yob ñu yob ñu tek dara ci rew mi mais bu ñu yob ñu wax len tekki wu dara ci rew mi fadam kuko yob ah dama bayyi nga nan mal bayyi ma ñi may wax way ah way wax da ngay wax ñu tek dara ci rew mi ñoo na wara yob ah fadam ak ketchup non mais ñu la raal wax ay mbiru lamb rek la yob sport football mais football c'est affaire du Sénégal la ñun ñep ñoko bok wa mbiru lamb ak sport ci football ak nangam ak serigne seug ñep wara dem mais tay ay mbiru lamb rek la buuf rek jël yob Non, man lijeentuma lol te bëgguma dem. Dama lay wax rek. Man deug rek lay wax. Bëgguma dem mais man deug lay wax. Gaay ñoma wax, duma informer duma joy. Sénégal yi dal son nan. Seen biir yaangi daw, médecin yaangi faj ba son. Ñi ngi jox ay comprimé ak sirop. Lu neñ ñi ngi koy joxe ñi ngi woté. Ba da nañ man deug rek lay wax. Duñ mëna supporter defuñu. Wa buñu gagné rek nam xam liñu ko yobé. Tay coupe ñepp yéne won ñu ko Macky Sall mu indi wat ko deuxième. Mais buñu doré rek li tan tax. Non, deug rek lay wax mbaay. Dafa tang fi mu tollé. Ni dañ joxay auto yo xamna ay valeur mo ci nek ak yu kem xamut ni ko bi ci climatisé ah ma su wone dama jey mala gis lu bax ni tole ah ma lan bay gisuma ci non ci temps ay la kay non serigne ni mom meuna dul rek dedet ñom dañu meuna dul ak ñame yalla dara saful len lool rek moy sen problème mais xamuñu dara serigne waaw mara ñass nañ meena nañ moto arbitre non serigne mara ñass mom liñ wara def ci sénégal moy bam dalay wax ba legui te lu ma sa wax deug la nan ko état bi ñam yobbu ko xol man li la wax parce que mom moy serigne wax ne ken musuko yobbu var mok job khas ak serigne cissé bu serigne babacar sih non kon xana ñu jox ma 10 millions man ma assurer match bi indi ko han parce que sidi biram fall bu ma joxone 10 millions ma assurer coupe bi ah way gaay yo len serigne bada way ñun bëggat nañ coupe bi wo len serigne bada ngir yalla waaw kay non mais nak fi nga mëna xamé sa bop non yow di var gi nga xamné mo organiser ni war ko am suba soxna ci mom bugo yow bugo mako wa dedet ene wa wax na deug de non ki ko di bar gi nga xamne mo organiser ni war ko am suba bu ci wane bopam ne li moy xew ah lolou lolou ñu man la wo non lolou geej non lolou geej moy geej gi amna ndox suba la yow lu dul moromam parce que bo xolé bu ñuy demé suba non dama lay expliquer am non mbay xam nga man dama sonu ci duli fim tolli yang may deug non dama lay expliquer dama dul ba sénégalais jepp ma dimbal ma ngir yalla rek mbay tamit doona ah dama ko bayyi nonu